ko ak Déthié Fall mi nga xamante ne xar kanam bu belliwul dara moom la génnee ni ki tey ci suba ci locaux yu direction générale des élections mandataire national bu coalition Yewwi Askan Wi jëm ci législative yu juillet yi mu ngi woon kon ca DGE ngir am ay coppite yoo xamante ne daf ko bëggoon def ci liste bu département bu Ndakaaru waaye njiitu commission bu de réception des dossiers bu candidature bi daf ko bañal li ni mel Déthié Fall nag di xamle ni seen liste boobule bu ñu ko nanguwul élection du am ñu ond ci ak non ko bagayo ko. ginnaaw bi ñu fasalee seenu bëgg-bëgg ci génn liste yi Joseph Sarr ak Pala Meng dañoo xaatim këyit ngir génn ci liste départementale bu Dakar. kenn mënul tee nit ci biir liste bu fekkee bëgg ko ñoom ñu ni loolu duggul seen compétence du ñu jël dossier yi. dama yegg si ak benn huissier de justice. même huissier de justice boobu dañu di dugg ci bâtiment bi. leneen li ko taxoon a jóg itam mooy dugal këyit ngir yoolee liste bu Benno Bokk Yaakaar bi nga xam ne li mu déposé ci ay parrain dafa ëpp. nombre bi warul woon weesu 55 327 ñoom ñu déposé 55 328 même bi ñu jéemee def rattrapage boobu génne benn arrêté bi nga xam ni ministre bi moo ko gis ñun gis ñu ko fenn ci journal officiel bi da ngay fekki ni le 5 lañ ko fa dugal. alors que ñoom ñoo ngi déposé le 4. allah kulli ali ñii mën nañu am liste ci élection yi ñu jëm nii ci biir Sénégal nii ci bitim réew. waa coalition Yewwi Askan Wi di artu. éliminer liste Yewwi Askan Wi Dakar def élection ci biir Sénégal ak ay listam alors que moom ci boppam respecté wul nombre de parrains yi. loolu xel xalaatu ko. ci fàttali dispositif ak takk der yu bari la ñu xëy samp ca buntu direction générale des élections ngir fàggandiku. li tax ñu dàkk liste coalition Yewwi Askan Wi ci Ndakaaru Déthié Fall moom mu ngi ci joxoñ baaraamu tuuma ki di Saliou Sarr muy mandataire bu coordonnateur national bu taxawu Dakar di xam ne ni kon dafa lëkkaloo ak direction générale des élections ngir soppi seen liste boobu la nga xamante ne dañ ko dénkoon naka noonee nag ki di Saliou Sarr daal di weddi yooyu les kaddu ni ki tey ci suba bi mu génnee te locaux yu DGE Déthié Fall daal di xam ne ni kon Saliou Sarr lañu ko santoon ngir mu def ko moom la deful ñu déglu ko. bi waxtu dépôt liste bi jotee dafa am ay instructions yi nga xam ne joxe nañ ko pour que ñu retirer Pala Samb mën a dugal Ngoné Meng mais malheureusement ki nga xam ni moom laa préposé woon ci dépôt yi muy Saliou Sarr deful loolu bi mu demee dafa dugal beneen tour parce que nee na dañ ko conseillé ni que 6e ak 7e position la parité respecté tout bi ma jotee liste bi le lendemain gis ni parité bi ce n'est pas respecté ci laa jógee pour xam la xew ci laa jógee pour également engager procédure bi wér mooy direction générale des élections amul woon naan ko 6e ak 7e war nañ ko respecté war nañ ko respecté. mu ngoog ay irrégularité yu ñu nemmeeku ci liste bi Mansour ba bañ ko ñu ngi ciy joxoñante baaraam. man daanaka mën naa ko bañ a commenter parce que dara bettuma ci. lépp mu ngi jeexeetaloo ci alliance stratégique ba nga xam ne indaalewul benn stratégique wala stratégique buy séddalee di faste sikkim la indi. parce que du woon lu ñu tabax bu yàgg mooy li xew nii tey est-ce que xët moo koy régler wala nangu li yoon wax. li toll ni ñoom Déthié Fall nangu nañu ni moom liste en tant que mandataire national bi mu defaroon jox ko Saliou Sarr du même liste boobu moo egg ci direction générale des élections moom am na waa Sénat am na parce que wul fàtte ni Sénat dañuy jot liste bi mais ñoom liste bi ñu defaroon war nañu am copie avant ñu koy jébbale donc moom wóor na ko ni du liste bi nga xamante ni bi moom la Saliou Sarr joxe moom la joxoon Saliou Sarr mais faute bi kon moo kan la mais ci foqul bënul yàq fa nekkatu fa ki ko doon togg jógu fa mais moom lañ koy laaj Saliou Sarr nañ ko laaj Saliou Sarr def na communiqué ne bu ko kenn tudd kaccet ko ci mënu ko kenn du ko ci kaccet ku du nekk bay sa waxu kenn mënu ko kay boo ñàddee sa bopp digg bëccëg ci penc ci joxe paak ñu rendi la na wax changement wu affaire bi fan la am dañ ko sant wala sant ñu ko coalition bu toll ni Yewwi déjà nga def ay investiture ñu bëri def frustration ci wate taxas genn wet te lenn sababu ko lu dul tappasoo gi ñu tappasoo ak waa Wallu faw ñu kii conséquences faw ñu dund conséquences yi est-ce que nag dina egg ci ni élection dina am wala du am comme ni ko Déthié Fall du waxee loolu laneen la mais balaa ñu cee yegg ñoom ci seen biir
nañu lijjanti potum biir néeg bi ba noppi faw ñu génne responsable ki ant na taxaw xañ coalition bi 7 députés liste boobu bu jàllu 7 députés lay xañ coalition Yewwi Askan Wi mais ku antan responsabilité boobu loolu duñ ko xun-xune ci biiru néeg ci mbedd lañ koy génne comme ça traître yi ñu weer leen parce que lii traître jëfu traître la ku xañ coalition 7 députés Benno Bokk Yaakaar na rek campagne Dakar di mbedd ma ko neex jaar mais loolu c'est autre chose loolu ku ko antan def ay nit yoo bokkal doxalin te loolu ci yoon boobu la ñu jaar est-ce que nag dañ koy comparer ak comme ni ko Déthié waxee liste Benno Bokk Yaakaar bi ñëw ñu ni nombre bi mu indi dafa ëpp ñu comparé ko ak bu Malick Gakou 2019 duñu benn Malick Gakou dafa matlewul woon vidéo bi mu ngi nii bu la neexee ma jox ko waa région jàllalewaat ko matlewul woon ñii nee nañu dañu indi lu ëpp li ñu soxla woon machine bi compté ba fi mu yem mu taxaw ku nekk ngi argumenté ci kanam tuuti ci seen li ñuy argumenté dina gën a jox ñiy jàngat te neutre comme ñun li nga xamee ci lañ ci taxawee comme suñu point de vue mais fi nekk nii situation yi duñu benn li wértu mooy waa Yewwi nañu jëkk lijjanti seen alliance stratégique boobee nga xam ni ba ñu ko sosee fii laa toogoon mën leen dëggalal ko te léegi masque yi wadd rendante dong lañ fa nar parce que am nañu représenté ñeneen ci biir coalition ba l'histoire m'a donné raison. Déthié Fall Fatou ni muy joxoñee baaraam Saliou Sarr moom ñenn ñi également noonu lañ koy joxoñee waaye ndax jotul suñu ay texte ci wàllu loi ñu defaraat ko ba nga xamante ne traître yi bu ñu defee ñu mel parce que gisoon nañu ko également ci local yi ñu defoon ko waa Yewwi ñu mën am nu ñu koy contourner ba nga xamante ne li ñu bëgg ñoom je pense que politique déjà confiance la entre les acteurs mais gis nga ci biir coalition yi da ngay sentir ne tey wuñu confiance et li koy firndeel mooy yu mel nii da ngay waaj a dem ba ci élection sa mandataire national trahir la lâché la peut-être les raisons ñoom ñoo ko xam à 2 jours des élections nga dem ba ci dépôt des listes am ay mbir yoo xamante ne am na fa te gis nga lii li Cheikh Tidiane Dièye bind ci li nga xam ne mooy lettre bi moom moo ñëw nul ne peut se prévaloir de ses propres turpitudes moom moo ñëwaat ci ñoom parce que wax ji yëpp nag au départ dañu doon joxañ baaraamu tuuma la coalition Benno Bokk Yaakaar mais aujourd'hui la sortie de Déthié Fall wane na ne mbir mi ci seen biir la joxañ nañu ci Saliou Sarr son nom nag revient parce que Farba Ngom moo njëkk a def conférence de presse xamal sénégalais yi ne leen Saliou Sarr la boobu ñu bari xamuñu woon sax turu Saliou Sarr Déthié Fall taxaw tey devant la presse pour se laver parce que aussi dafay setal deram pour raxas boppam setal deram ndax xam na ne liñ naan béy wëy na mbuus dàq nañu leen ci Dakar ne duñ bokk élection yi faaw am koo xamante ne moom la ñuy leeral ne diw ci moom la mu taxaw ma jàpp ne xanaa amul fitu taxaw devant toute la presse pour dire que ne mbir mi Saliou Sarr la alors que nekkul Saliou Sarr foofu aussi nañ ci poser ay questions maintenant moom responsabilité Déthié Fall li tax duñ ko ci dindi mooy c'est le mandataire national élection locale yi Djibril Ngom dafa daw ak liste Yewwi Askan Wi ca diwaan ba nga xamante ne foofu la nekkoon ñëw le président de la recevoir ko bii pas également xëy na la confiance n'exclut pas le contrôle mu jox Saliou Sarr ndax Saliou Sarr la wala du Saliou Sarr ñoom ñoo ci mën a gindi askan wi pour askan wi xam dëggantaan lan moo nekk ci biir Saliou Sarr mi ngi xupp mais boobu ak léegi daanaka waxaatul ginnaaw sortie bi nga xam ne gis nañu ko démb mbir mi li muy indi mooy confiance entre les acteurs également li ñu doon wax ci loi parité moom moo ci am nañ waxante dëgg la loi elle s'applique elle est générale impersonnelle elle s'applique à tout le monde la parité da nga ko war a respecter ci li nga xam ne moom moo ñeel yi élection ndax dañu ko voté ci assemblée nationale beneen bi également Mansour mi ngi koy wax jurisprudence Malick Gakou am na ñu ci tënku c'est-à-dire conseil constitutionnel invalidé wul Malick Gakou parce que daf ko ëppale mais daf ne ko yow sax liñ la doon laaj da nga ko ëppale maanaam le plafond et le plancher et loolu moom moo tax ñu bari teg tey jurisprudence bu Malick Gakou ba tax na autant la liste de Yewwi à Dakar ñi ngi wax ne fi mu toll nii la décision est sortie recours moom moo ci des autant également ñu ngi xaar am na ñoo xam ne ñu ngi wax ne la liste de la coalition Benno Bokk Yaakaar sur toute l'étendue du territoire national war na mën a foreclose ba lan la ciy wax mais man dama tënku ci li nga xamante ne Valdiodio Ndiaye tey wax na ko jëm ci ne toll nañu ci foo xam ne élection dafay nekk démocratie moom daf koy wax ma gis Ndiaga Sylla di wax ne une élection c'est la fête c'est-à-dire que c'est la fête de la démocratie aujourd'hui waruñu toll foo xamante ne dañuy xañ ay liste muy Benno muy Yewwi muy Gëm Sa Bopp muy Awalé muy peut-être bu ki nga xamante ne moom mooy Serigne Mboup bu ki nga xam ne moom mooy Fadel Barro autant de listes yoo xamante ne tey waruñu toll foo xam ne dañu naan dañu leen di éliminer war nañu leen mën a bàyyi ñu dem ndax loolu mooy firndeel démocratie askan wi choisir kan moo leen di toogal pencu ndaw réew bu Sénégal ñu am des députés yoo xam ne dina wute ak 12e législature mais également dina wute ak 13e législature boo xam ne xeex xuloo ak ay kaddu yoo xam ne amulul benn njariñ askan wi moom la ñu fa nemmeeku. Fatou Abdou
wax ci beneen coalition boo xamante ne ñoom itam dañu leen a bloqué ci législative yi ñuy jëm mu di coalition gëm sa bopp ñoom nag ñu ngi joxoñ baaraam logiciel bi nga xamante ne moom mooy vérifier parrainage yi logiciel boobule dara baaxu ci bu ñu sukkandikoo ci mandataire bu grande coalition gëm sa bopp moom mi leen ni ki tay ci suba sax dafa demoon ci direction générale des élections ngir ut ay preuve ci kàddu yooyu nga xamante ne yëkkati nañu ko waaye huissier ba mu ondaloon dañ ko ne du dugg ca biir li ni mel nag ñoom ñoo ko tey bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom moom Aline Diop ñu déglu ko. dañu constaté logiciel bi dafa lëj mbat suñu liste ndax dañu leen laaj pour ñu yónnee ñu les motifs de rejet yi nga xamante ni ñoom jàpp nañ ni que ay rejet la bi ñu saytoo ñun ak suñu équipe dañu constaté que ni am na ñi ñu wax nag que ay non électeurs lañ ay électeurs lañ loolu la ñu ñëwoon nag tey jii constaté ko ak suñu huissier ñu bañ ni huissier bi moom du dugg ci biir fi nga xamante ni moom mooy DGE huissier bi constaté nañ ko léegi nag ñun ñi nga xamante ni ñi ngi la ñu wax waa la presse ñu ngi leen di jox rendez-vous fi ay fan yu néew pour indil leen ay preuves yu leer ci nga xamante ni moom la ñu. njiitu grande coalition